أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما suñu mbokk auditeurs yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal ak bu baax di leen baal ñaan suñu borom bi nga xam ne moo am jéggal yàlla na yàlla boole ñu ko defal bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk suñu juróomeelu édition nga xam ne juróomeelu épisode maanaam juróomeelu fanu koor gi nga xam ne tabaarakallahu ñu ngi nekk ba léegi ci yërmande ñun doon topp rek xasida Sëriñ Babacar Sy bi radiallahu taala anhu shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaa isbada ñu waxoon leen fan yële passé wax leen ni leen koor li muy def si doomu aadama moom la Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu wax démb nag ñu nekkoon ci huwa zairul aati lana kulla rahmatin wa xayrin wa saadin wal muna wa kada al huda huwa zaitul aati lana kulla rahmatin Sëriñ Babacar Sy ni koor dafay ñëw ngir ziyaare ñu imaginel weer wu toll ni koor ñëw pour ziyaare ñu lu tax mu ñëw pour ziyaare ñu mu ni lanaa ñeel ñu ñun kulla rahmatin bépp yërmande rek ñu ne ko ndax foofu rek dem si mu ni déedéet wa xayrin ak yiw wa saadin ak texe wal muna ak mébét wa kadal huda ak njub gis nga boo wooree ni nga war a woore Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na da nga am yiw da nga texe say mébét tabaarakallahu ñiy mébét am soxna ñiy mébét tabaarakallahu liggéey tabaarakallahu yàlla barkeel ko ñiy mébét am borom kër ñiy mébét seeni maanaam soxla boo mën a am boo wooree ni nga war a woore Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na huwa zairul aati lana kulla rahmatin moom weeru kooroo azaati dafay ñëw ngir ziyaar ñu kulla rahmatin bépp yërmande wa xayrin ak yiw wa saadin ak texe wal muna ak mébét wa kazal huda ak lu mel ni njub kon weeru koor nekk na loo xam ni foo takk xéewali rek weesu na foofu kon yow miy seetaan di topp suñu émission fii si galsen7.com na nga xam ni woor weeru koor dafa nekk loo xam ni gan gu màgg waaye gan la goo xam ni ganu promotion damay wax ni buñ ne boo jëndee crédit am promotion sa portable nga mën a leb boo lebee doo am yow la nga leb rek ngay am weer wi nag dafa nekk weer woo xam ni weeru promotion la te yàlla mi nga xam ne moo koy fayal boppam kilifa gu toll ni Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu mu ni boo wooree di nga am yiw di nga texe say mébét dina faju njubit dina la dikkal kon ñu joxewaat beneen numéro insha allahu taala ci xaside bii nga xam ni tabarakallahu Sëriñ Babacar Sy moonu ko baaxe ci weeru koor nga xam ni yiw yi si nekk yépp ci weeru koor ma ne su ko wax sax tënk ko si lu tolloog fukki béy waaye nekk la loo xam ne boo ko toppee nga woor ni nga war a woore insha allahu taala yàlla dina la defal li nga bëgg kon insha allahu taala ñu yem foofu ba suba insha allahu taala si suñu juróom benneelu numéro di nuyu bu baax tabarakallahu xaj Talla Cissé bi nga xam moo nekk si cameraman bi xaj Abdallah ak tabarakallahu ak xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh